Marie tey moom dama bëgg a passer journée bi ak yow. Vous voulez passer la journée avec moi? Oui, c'est ce que j'ai voulu. Alors ñaata nga may fay? Surprise la avant tout yow bëgg nga passer journée bi ak man wala. loolu moom man lay gën a neex. Bon ça te fera plaisir. Ça va me faire plaisir. neex na ba noppi léegi yow journée bi nan nga bëgg mu mel. journée bu neex. mais nag Marie avant journée bi bëgg naa nga bàyyi Momo mi nga nekkal. dama xamul dangaa dof. dafuma dara jotuma dama bëgg nga bàyyi Momo. wala dangaa bëggul ibi sa bopp pour yow si boppam yaa war a bàyyi Momo te ñëw ci man. nga Momo ak Marie. waaw sama bakkan laa ci teg. su ma neexee damay dem si Momo ma yàq sa der léegi mu bàyyi la. du changer ndax Momo mën la bëgg. yow la bëgg waaye yow man nga bëgg. mais xam nga lan moo gën a bon. lan moo gën a bon. kuy tëdd di gént di nax boppam. yow xam man lu ma sëkk ak Momo rek su ma neexee mu bàyyi la tey léegi. maa bëgg a xam lan nga sikk ak Momo. Momo sama doom la. amuloo fi doom te amoo dara loo fi def. maa weddi loolu Momo naka mu. maa ngi sant yàlla bu baax a baax. n'est-ce pas man sa papa la sa papa la n'est-ce pas. boo bëggee dégg-dégg li nga wax ni xamuma si dara. nga xamee ne doo xam li may wax nga toog seen kër waay. dimbali ñu. yow lu sa yoon yow la kan yow. man ndaxte. tax nga ñëw di dugg sama wax comme ça nii. Momo ñu jëndoo ñu. xam naa ne Momo rek nga bëgg. musuma ko nëbb kenn. mënoo bëgg Momo ba pare di ma bëgg man tamit. yaa gën a xam. la laa xam yow. musulaa bëgg. yow yaa ñeme yàlla yow amoo loo wax du yow ñaata jour nga fanaan sama kër yow. ñaari fan. pour xam nga ne xam naa la. man lan moo ma daloon. xam nga ko danga maa bëggoon ba dof rek bu ñu la nee waxal looy wax. instant bi damaa xamul sax lan laa war a wax. doo xam loo wax kay yow ndaxte sax moo la tane. ndaxte reste ndaxte. loo bëgg a wax si ndaxte. dafa bëgg góor. yow nag loo bëgg jigéen. dimbali ma laa wax.